صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر ndax fay naa di la jox saa coono. d'accord alors champion mën nañ si ñoo xam tey jii lan moo waral say tànk fii ci dëkk bu tedd bi di Touba Mbacké. waaw Touba kay macha allah boo nekkee même boo nekkul murit sax da ngay gis ñu fi teew rawatina ma nekk taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul nekk murit Serigne Bassirou Bara di suma Serigne di suma kilifa di ñaan yàlla yokki leeram ma bokkoo ak sëñ Bara yàgg fee teew. xëy na nag yàlla mu ngi dogal ñu ànd ci délégation yu mel nii ngeen ma ci doog a gis waaye sama tànk ci Touba moom daanaka kenn du ko laaj waaw. di ko waajal kon ni ko mbokk jullit yëpp di ko waajalee rawatina taalibe Serigne Touba yi waaw ni ñu koy waajal rek laa ko waajalee ndax war na koy taalibe moom am ñi da ngay jëfe ndigal bàyyi tere ci dox ci li nga xamante ne li Serigne bi bëgg julli jaamu yàlla respecté waxtu yi doon taalibe jëfe ndigal bàyyi tere. si nga xam te ne moo ne xalifa général kullu murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nekk koo xam te ne tamit ñëpp a ko sopp tijaan yeeg murid yeeg ñëpp tey jii su ma doon wax rek ay kàddu ci moom lan lay def. waaw ndeysaan rek mu nekk nit ku baax nit ku bëgg Serigne Touba nit ku gëm li ñuy def ci yedd doomu aadama yi rawatina dinañ xiir ci jaamu yàlla rawatina di leen wax ne lépp lu waay nekk rek na doon lu jub dëggal leeral loolu dara dàq ko ci àdduna te bu koy wax dama ci gis sama bopp sama xol da ci sedd waaw vraiment. ñi nga xam te ne ay porteurs de voix ngeen aussi am ngeen yenn message yoo xam ne dañ koy lancé ñi nga xam te ne ñoo nekk ndaw ñi la ñoo leen sopp aussi nag tey jii boo leen doon lancé message lan lay doon. waaw ay ndaw lañu di liggéey ba yàlla def fi ñu àgg fi waaye nag dañoo respecté suñuy kilifa ndax nit bu fekkee dafa am kilifa lu bëri du ci dugg nit bu fekkee dafa am kilifa lu bëri doo ko ci dégg kon moo tax am kilifa loolu solo la bu fekkee ne yow balaa nga def dara da nga ciy waxtaan ak say kilifa lépp looy def si àdduna doo ci juum nag loolu képp kuy ndaw maa ngi koy dénk loolu respecté say kilifa respecté ñi ngay àndal fonk ñi ngay àndal loolu rek moo ci am solo. safar gi doo ci doon des ginnaaw Dakar bi ñoom gis bu bëri koy organisé safar yu am solo ndax ren bii nam nga ko def wala sax yaa ngi waaw ñun ay taalibe lañu te gis ñu incha allah ndegam neex na yàlla ñu fekkee ko dañ koy def safar bi ñoo ngi koy def mercredi bu soobee yàlla kon dafa fekkoon sama papa génn àdduna ak ñu nekkoon ci yooyu rawatina màggal gaa ngi ñëw donc ñu bii ren dañ koy def benn fan bu soobee yàlla ndax màggal bi jege mais mercredi bu soobee yàlla incha allah invité nañ mbokku taalibe yi mbokku jullit yi mbokku jaamu yàlla yi dañ fay jàng xasise ñaan jàmm yàgg fi ñaanal si ñu taxaw mu yàgg loolu te mais mercredi daal bu soobee yàlla incha allah dinañ ko def bu soobee yàlla. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر